bokkee ci élection yi man nag awma àpp 2024 li ma gis dama ne leen bu fekkee dem naa ba gisatuma ko dinaa ne leen nekkatu fa. Karim Macky Sall damaa gis mu watu maanaam watu nel loolu baaxul ci président bu toog. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan. asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum sunu xarit yi baaxoo ànd ak ñun nuyu nañu leen fi ñu leen baaxoo nuyoo seen canal YouTube seen yóbbal TV di bég di kontaan ci yéen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun te di leen wax ni nag ngeen wéy di abonné di aimé tey partagé comme ni ngeen koy defee. incha allah li gën a neex mi ngi ñëw ci kanam vidéo tay bi nag dañ cee fas yéene ànd ak Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou di ko xam ni nag yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax nag wax dëgg yàlla présenté na boppam ba noppi. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loo xam ni mën naa ni donte yegseegul it waaw mën nañ ni actualité la muy 2024 wala boog ma ni élection présidentielle 2024. kon nag du ma guddal damay dalal sëñ Mara daal di koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan kon cheikh bi maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm ci seen yóbbal TV. jërëjëf Yaaram maa ngi lay fay nuyoo. di nuyu réew mi biir réew ak bitim réew. fay naa la di la delloo kàddu. jaajëf sëñ Mara am na solo kon nag dañuy dugg ci waxtaan wi dinañu waxtaan ci réew mi dinañu waxtaan ci politique waaye sama question bu njëkk mooy sëñ Mara lan moo nekk sa diggante ak Ousmane Sonko. sama wëllëre la. sama wóllëre la sama nit la. il y a 3 ans ci ginnaaw bi ma koy gis na leen dina am bis ba maanaam li muy yóotu balaa ma koo jot fokk day mos génnaat booba xale yii di tudd Sonko kenn tuddul Sonko. xale yii di tudd Sonko booba kenn tuddul Sonko waaye sëñ bi bala ñoo jàll foofu faaw nga leeral ko mos génnaat moom mooy lan. danañ ko kidnappé. kidnappé ban genre kidnappé. ah arrêté wuñ ko fi woon téewoon ko fi ñaari guddeeg ñett. d'accord mbiru Adji Sarr amu fi woon loolu. waaw. baa xam ngeen ne ba ma koy wax ci Sénégal kenn wax ko na leen Sonko li muy yóotu bu ci bëggee jot dëgg-dëgg fokk mu mostu bu génnee lu mu wax mu sax ñëpp. waa sëñ bi loolu kay noonu la mus di demee politicien moom balaa ngay doon li ngay doon faaw nga dugg kaso te loolu njëkkewul ci Sonko waaye am na fi amati fi. ci àdduna am na ñoo xam ne Macky Sall dugg na kaso. non mais fi may waxee mooy ñi ëpp si ñoom. mais du ñëpp te am na ñoo xam ne doo leen ko foog. dégg naa dëkk. mais dafa am loo xam ne biddiw la. mën na leen bu génnee lu mu wax mu saf ñëpp am ñu ko jege woon woo ma na yow booy yii xam nga du ma sa am guddi gu kii keroog bi yëf yi ne dëll internet bee ma ko wax. xanaa loolu de mooy liñ naan weddi gis bokku ci. balaa def 1 heure de temps xale yu dugal vidéo bi muy am yi million nit ñi di ko seetaan ñu ne kañ la woon il y a 1 an gis-gis yooyu yàgg na am. looloo dox sama digganteeg moom nag kóllëre googu may gis nag luy ñëw ci moom ma koy wax. boo gisee luy ba ci nii wér gi yaramam insisté naa ci dama ne leen bu ko yàlla mayee bakkanam fii ak ñuy dem élection suñ borom dina ko defal ndam mu bokk. man nag sëñ bi li ma jaaxal mooy ñu baree bari ci réew mi moom dañoo wax ni élection yi di ñëw Sonko du ci bokk. nag loolu mu ñàkk bokk gisuma ci benn xaw ma nu ñu koy waxati waaye seen tubaab yooyu yéen a koy xam dafa war a bokk ci élection yi gisuñu lu ko tee mu war a bañ a bokk. waaw kay gisoo lu war a tee mu bokk ci élection yii di ñëw loolu leer na sëñ Mara leneen li may laaj mooy Macky Sall day am 3e mandat. gisuma ko de. loolu leer na gisoo Macky Sall am 3e mandat léegi Sonko moom day nekk président Sénégal. waaw. kañ 2024 wala. bokkee ci élection yi. man nag awma àpp 2024 li ma gis dama ne leen bu fekkee dem naa ba gisatuma ko dinaa ne leen nekkatu fa. Karim Macky Sall damaa gis mu watu. watu maanaam. watu nel loolu baaxul ci président bu toog te nguuram gi li ci des ba keroog mooy jeex lépp ay coow la bindal denc. d'accord léegi Karim Wade nag moom loo gis ci moom ndax moom it bokk na ci ñi ñuy séentu ngir mu nekk candidat 2024 ndax moom gis nga mu nekk président. moom ak Sonko wax naa ko ci vidéo def na ay 5-6 mois ay 7 mois yooyu ñoom ñaar nee naa leen woon moo fa taxawoon ci lu ñuy dee ak li ñuy seet Karim Wade Ousmane Sonko Karim Wade nag
dëgg la am na catal nguur ci moom mais ci kaw mu ñëw ba noppi am na loo xam ne seet yi ngay seetal nit mu tukki ak mu toog fi bokkul léeg-léeg da ngay gis ci nit ku sori te bu ñëwee la nga gisoon du doon loolu te il faut nit yi bàyyi xel loolu. kon sëñ Mara su ma la déggee seetal ku nekk fii ak seetal ku nekk à l'étranger bokkul. non bokkut. loolu amul. non xam nga seet xam nga ne dañ ciy def sarax loolu xam nga ko. maa ngi lay déglu. tey mën nga ne Sénégal lii laa fiy seetee Europe nee laa leen di seetale puisque seet bu jéggi ndox bokkul ak seetal ki ci biir réew tey sew-sew a gi foofu laa waxee ne la ngay gis ci Karim mu fi nekkul bokkut ak Karim mu nekk Sénégal mbir yi day changé à tout moment fi mu ne ki nekk Europe nga xam ne da ngaa xas a jël ndox nga jéggi ndox koo gën a naqaree liggéey ci ki nga bokkal suuf si ngeen di doon garaaw. kon sëñ bi ñu des ci politique bi ba léegi Karim Wade loo wax ci moom. bokk na ci rang. bokk na ci rang bi loolooy li wér. Karim Wade bokk na ci rang wu ñi war a doon président Sénégal. ñu war a nekk président wu Sénégal moom mooy bañ bu dul ñaar ñooñu ñii nga xam ne ñoo nekk ci géew bi Diaz doxalal ba noonu. justement sëñ Mara Barthélémy Diaz moomu sax laa la bëgg a laaj jamono yi jafe-jafe yi muy dund noo ko gisee. maa ngi koy ñaan biddiwam fenq na mais na gën a dal tuuti jamono ji ñu ngi koy gasal ndëgg sërëx te damay bañ ñu kàmbal ko ci ay pexe te pexem jigéen ci lay bokk maa la ko wax de dawu ci dara mais danañ ko pexeel ci pexem jigéen na def très attention. pexe moomu day réussir wala moom. du may yàq nag entourage su nit ak li ko jege mais Diaz na moytu pexem jigéen ci moom donte gentleman la mais na reculer tuuti doy waar laa lay wax ba tey it moom it bindal denc ci côté boobu dinañ ko waxtaane. macha allah cheikh bi loolu leer na dinañu ko waxtaane incha allah xam naa waxtaanu tey bi nag moom fii la ñu koy yemale xaj na nag ñi doon seetaan doyaluñu waaye incha allah dinañu amaat yeneen yu mel nii balaa yàgg kon cheikh bi ñooy lay sant di la gërëm di sant mbooleem ñi ñi doon seetaan di leen dig daje balaa yàgg incha allah ci beneen vidéo di leen wax ni wéy leen di abonné di partager tey aimer vidéo yi lii lépp nag su ngeen ko defee c'est gratuit maanaam doo leen ci fay dara te dinañu gën a jàppale ci liggéey bi fii mooy seen yóbbal TV seen bi leen di indil ay njëriñ yu am solo di leen jàppale ci seen dund seen yóbbal TV njëriñu askan jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan